برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi seetaan ngeen ànd ak ñun ci filmu jaar-jaaru Serigne Touba Xaadim Rasul. ginnaaw bu Lat Joor buuru Kajoor boobu génnee àdduna, ginnaaw boo xamee ne ñëw na dénk boppam sëriñ bi ba noppi xeex ak tubaab bi gañe ko mu daal di faatu. ginnaaw boobu nag sëriñ bi moom ma nga woy di nekk ca lam nekkoon, woy di woote li nga xam ne mooy himma gi ko sunu borom déyal ngir mu woo ci murit yi ngir ñu fekk ci ko ci loolu, muy yar ay jikko ak defar ay jikko, muy tarbiya. tarbiya nag ngir ñu bëgg a xam ban différence la am entre tahlim ak tarbiya, maanaam jàng xam-xam ak yar, ban wuute moo ci am. ngir ñu bëgg xam loolu ñu jox leen tuuti leeral. nit ki bëgg a dem ci dëkk te xamu fa, mu dajeeg maître bi daal di koy laaj ne ko man de dëkk sàngam laa bëggoon a dem. maître bi daal di koy tegtal joxoñ ko ne ko dëkk bi boo demee ba côté bee nga jaar yoonu sàngam, jaar sa ndeyjoor, soo demee di nga àgg ca dëkk boobu nga xam ne ca nga bëgg a dem. loolu mooy misaalu ki nga xam ne dafay jàngale ci école yi wala ci daara yi. moom yoon la lay jox bu lay tegtal sunu borom tabaraka wa taala, wala mu lay tegtal jakk gi nga xam ne sax àdduna war na koo mën a jakk ak sa àllaaxira. waaye yoon woowu nag ngir nga mën cee jëriñu faaw nga jaar ci ni mu la ko waxee. wuuteeg lool yoonu tarbiya, ndax yoonu tarbiya moom kenn du la tegtal, maanaam meetar bi nga xam ne moo la war a tegtal dafay jàpp ci sa loxo ànd ak yow dal di yéeg ci oto wala mu yéeg ci fas, war ci fas, yow nga war ànd ak moom ngeen dem ba ca dëkk ba nga xam ne foofu nga bëgg a dem. maanaam ki lay tarbiya di la tarxiya dafay ànd ak yow ba ci sunu borom tabaraka wa taala, mooy ki nga xam ne dafay yar sa jikko, day takku ak yow, du la bàyyi benn yoon, jamono bu nekk day nekk ak yow. loolu nag dañuy wax ne mooy faj jàngoro nit ki. nit ki su ñëwee bëgg a àgg ci yàlla, nit ki su ñëwee bëgg neexoo digganteem ak boroomam, nit ki su ñëwee ngir bëgg a mucc, su boobaa na ngay def mooy da ngay fexe xool jàngoro ji ne ci moom. su dee ku bëgg lekk la nga fexe di ko woorloo, su dee ku tayal la nga di ko liggéeyloo, su dee koo xam ne dafa rëy la nga di ko maajalloo, wala nga fexe tàggat ko ba mu yem ak mbooloo mépp. képp ku mu gis jàpp ne gënul kenn, ñëpp ñoo tolloo. jamono yooyu sëñ bi doon def li nga xam ne mooy yar ay jikko, fekkoon ne jikko yi yàqu lool ci wàllu rëy bari fi lool, tayal bari fi, li nga xam ne itam mooy bàyyeendiku bari fi lool. sëriñ bi fexe woon ba dajale taalibe yi defar seeni jikko ba sos fi société boo xam ne nit ñu am différent lañ ak nit yi nga xam ne ñoom lañuy baaxoo gis ci réew mi. li nga xam ne mooy ak ndamoo ci wàllu askan ak ndamoo ci wàllu xam-xam dafi daal di jeex tàkk. da nga gis ku géeju lool ci xam-xam, jàmbaare lool, lépp loolu nit ku baax di am mu am ko, waaye da nga gis tey woyof lool. sëriñ bi nag noonu la doon defaree jikko yi, di yar jikko yi. mbooloo mi àndoon ak moom nag ci jamono boobu ñaari xaaj la ko defoon. benn xaaj bi mooy ni ñëwoon di siyaara si, nga xam ne dañuy ñëw rek seet si ko ngir am lu ñuy sàkku ci moom ab yiw, ay fan lañ fay am, la ñuy sàkku ci moom buñ ko amee dañuy delluwaat. beneen xaaj bi nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw bàyyeendiku joxe seen bopp ànd ak moom. ñooñu nag sëñ bi daf leen di xaaj ñoom ñaari xaaj. benn xaaj bi mu féetale leen wàllu liggéey bi ak tarbiya bi ak di jëriñ li nga xam ne mooy daara ji te jëriñ li nga xam ne mooy mbindeefu yàlla yi. beneen xaaj bi mu di leen jàngaloo xam-xam ak alquran, di leen jàngaloo téere yi ñuy jàng di jàngale. kon lislaam googu la sëñ bi doon dund ci jamono boobu, mu nekkoon lislaam gu set wicc gu leer. noonu la fexee ba yar aw nitam nag ba génn leen ci bépp jikko bu ñaaw, waaye dugal leen ci bépp jikko ju rafet. ndax dafa daan wax naan attaqwa, ragal yàlla mooy jikko yu ñaaw yi daf lay sori, waaye nga dëkkee jëfee jikko yu rafet yi. ndax loolu moo lay permettre may la ngir li yàlla digle lépp nga mën koo def, waaye li mu tere yépp nga mën koo bàyyi. looloo taxoon moom yitteem moo doon defar jikko yi. ki toll ci xam-xam bu jàngee xam-xam nam ko war a jàngee, daf koy fexe yar ko, yar ay jikkoom du tàqaliko moom benn yoon. loolu moo waraloon mu dajale woon mbooloo mi doon leen yar ci himma. waaye nag ñi nga xam ne ñoom yas nañ am njàng di ay mag yi jëmm, buñ liggéeyee li ñu war a liggéey, def li ñu war a def yépp ba pare, daf leen di woo jox leen ay tomb yooyu nag ay dars yu gàtt lay doon yoo xam ne leçon yu gàtt yoo xam ne
mën nga koo jàng ci téere bu mag ay ati at moom daf la koy defal ay tomb yu gàtt di la wax naan tayal jarul ñàkk, àdduna jarul alaaxira ak yu mel noonu ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ay tomb la yoo xam ne day dugg seen biir xol mu nekk ay darsu yu rëy ci ñoom. noonu la sëñ bi doon yaree ñi nga xam ne ñooy murit yi ànd ak ñoom ci jamono boobu. ci atum xaama atasin muy 1301 ci la sëñ bi gàddaayee jógee foofa nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor dem sanc fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal ànd ak dongay ak njaboot gi dem sanc foofa nga xam ne mooy ca Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal googu nag sëñ bi wéy di fa nekk ci anam bi nga xam ne noonu la nekkee woon Mbàkke Kajoor di yar gu am solo, tarbiya ak tarxiya goo xam ne yàlla kese la gu raxul dara. dem ba ak coppeeku gu rëy am ci ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ndax mujj nañ lam bëggoon ci ñoom mu commencé ko am mbooloo mi am coppeeku loolu ñuy gis ay nit yu sell, ay nit yu baax, nit yoo xam ne defuñu dara ngir intérêt. maanaam bu leen nit tooñoon sax dañ koy jéggal te yàlla tax nga xam ne bu ñuy dugg ci wanag wala bu ñuy lekk wala bu ñuy naan lu ñuy def dañ koy def ngir jëmmi yàlla te yàlla tax. ñoom daal lu ñuy def rek ñoom ci sóoraale yàlla. dem ba nag loolu indi na jeexital ndax mbooloo mu bari ñooy fàqee fu nekk di andi seeni doom ak seeni njaboot ngir ñu tarbiya leen. wax nañ ne mbooloo mi bari nañ bari goo xam ne dem nañ ba yoonu kër sëñ bi mujj mel ni yoonu marché fu nekk nit di fa jógee di ñëw, ñii di ñëw ngir sàkku si ngërëm, sàkku si xam-xam, sàkku si li nga xam ne mooy ak tarbiya ak tarxiya ci ay fan yu néew. ñii nag dañuy ñëw joxe seen bopp bàyyandiku wéer seen bopp sëriñ bi ngir mu defar leen. nit ñi nag mel ni ay malaat yoo xam ne dañuy ñëw ci médecins yi ngir ñu faj seen jàngoro. loolu la sëñ bi doon liggéey ci ñi nga xam ne ñoom la doon wooye ay murit, mooy ñu àndoon ak moom te waccandiku bàyyee ko seen bopp mu ànd ak ñoom ngir dem ca la nga xam ne mooy sunu boroom tabaaraka wa taala. waaye loolu nag mujjee naa indi jafe-jafe bu mag diggante sëñ bi ak lenn ci ay mbokkam. maanaam lenn ci ay mbokkam daal ñàkk miin gi ñu ñàkk miin doxin wi sëñ bi di doxee taxoon na mayuñ ko woon jàmm benn yoon. ñu génne ak nooneel gu tar seen diggante ak sëñ bi ak mbañeel ak nooneel googu nag taxoon na ñu daan ko xeex ci bépp fànn boo xalaat rek mbokkam yooyu di ko ci xeex. àggoon nañ sax nag ci di ko ŋàññi, di ko wax ay wax yu ñaaw, di ko bind ay laacar di ko sànni ba àggoon ci sax di kar ay dongam di xeex ak ñoom. demoon ba yëfi ëpp ba mujjoon ñi kar lenn ci ay dongam di leen jam, di leen faagaagal, di leen lor. loolu demoon ba ëppoon doole sëriñ bi ci noonu te sëriñ bi du tontu du fayantoo te lu ko waaye def mu jéggal la ko ngir jëm yàlla te yàlla tax di fexe nu mu la defaree ba jikko yooyu ne ci yow dëñ. demoon nag ba yëfi ëpp loxo sëriñ bi nag daal di gàddaay dem fa nga xam ne mooy ca sanc Daaru Salaam ya daal di fay sanc. ginnaaw xew-xew yooyu nag sëriñ bi daal di sanc Daaru Salaam ci atum 1304 bi mu ko sancee ànd ak lenn ci ay taalibeem ak njaboot gi dem foofa nga xam ne mooy ca Daaru Salaam daal di fay nekk. waaye nag sëriñ bi foofa ca Daaru Salaam daan na bari lu muy génn lool di dem ci àll bi di wét di def ay xalwa ngir wétal boromam. daan na génn lu bari nekk ci àll bi léeg-léeg mu am fa ay fan yoo xam ne dafay nekk ngir def ay xalwa yoo xam ne moom ak boromam rek ñoo fay nekk. ci benn jamono nag sëriñ bi dem ci àll ba nekk fa ci benn xalwa bu yàgg lool. def fa benn xalwa boo xam ne yàgg na lool ci biir àll bi ba taxoon lenn ci mbokk yi ak taalibe yi ak njaboot gi jaaxle lool. ci noonu ñu dugg ci biir àll bi di ko wër. ci biir wër googu nag ak wuute am na ci histoire bi ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ko doon wër ñaata nit lañ. waaye ñun ci riwaayu sëriñ Basiru Mbàkke bi ñu sukkandikoo wax na ne jëlee na ci sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo mu wax ne fukki nit ak juróom ñoo doon wër sëriñ bi ci àll bi. fukki nit ak juróom yooyu nag ñoo nekk nii muy Omar Jalayaabe ak sëriñ Jodika ak Malamin Njaay ak Ahmadou Gaye ak sëriñ Mamar Bousso ak sëriñ Masamba Bousso ak Daam Sall ak sëriñ Mayasin Umbi ak sëriñ Ahmadou Mokhtar Jang ak sëriñ Mokhtar Penda Jang ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak sëriñ Ajara Mbàkke ak sëriñ Mamad Mbay ak sëriñ Ibrahima Dieye ak sëriñ Omar Socé. fukki nit ak juróom yi ñoo doon wër sëriñ bi ci àllu Daaru Salaam yi ginnaaw bi nga xamee ne dafa disparaître ay fan kenn gisu ko. maanaam toog nañ ay fan yoo xam ne kenn gisu ko mu nekk ci ay xalwa. ñoom nag bi ñuy dem di wër sëñ bi ñoo ngi ngànnaayu
yor ay jaasi ak ay fetal ñoom fukki nit ak juróom yooyu ànd nañu ak sécurité lool bi ñuy wër sëriñ bi ci biir àll bi. ci noonu ñu dajeek benn rëbb bu ñuy wax Buuba Ja ci noonu ñu daal di laaj Buuba Ja boobu nga xam ne ab rëbb la ne ko ndax gisoo sëriñ bi wax ko ni sëriñ bi mel. Buuba Ja boobu daal di xalaat ba mu yàgg daal di ne kay ku mel ni ngeen may wax tey gis naa ko ci wetu wen génnee ca garab gee bu ngeen doxee as lëf di ngeen ko séen. ci noonu mu daal di leen tegtal fi sëriñ bi nekk ñoom ñëpp nag ñu daal di dem foofa bi ñu demee ba jub garab gi daal di seen sëriñ bi ñoom ñëpp dañoo sukk toog ci suuf ab diir waxuñu defuñu dara. jamono yooyu sëriñ bi moo ngi toog ci ron garabu mbéb gi ci noonu mu toggee ab diir ba mu yàgg mu daal di leen woo ne leen ñëw leen ñoom ñëpp ñu daal di ñëw bi ñëwee sëriñ bi waxtaan ak ñoom ne leen bërëb bi ma doon ñaan day muy bërëb bu sell boo xam ne dinaa fa mën a wét di fa jaamu yàlla muy bërëb bu laab bu sell boo xam ne mën naa wax ne kenn musu faa mooy yàlla bërëb boobu sunu boroom xamal na ma ko te it may na ma ko muy fii ñu toog te bërëb boobu mooy Touba. mu digal leen nag ngir ñu delluwaat Daaru Salaam ñoom mbooloo moomu ngir ñu mën a andi ay bagages ay matériels yoo xam ne dinañ mën a sañ ci bërëb boobu man faa defar ak kër goo xam ne danañ fa mën a nekk. ci noonu mbooloo mi daal di dellu Daaru Salaam ngir andi matériels yi ngir ñu commencé liggéey bi. liggéey bi nag ñoo ngi ko tàmbali ci weeru muharram ci atum wasasin maanaam 1306 tombeek 1888 ci atum milaadi. liggéey bi nag moo ngi mat ci weeru soxbaan ci atum 1888 nekk liggéey bu yaatu bu rafet bu yéeme boo xam ne dafa ànd lool ak ay yéene. mu nekk kër gu yaatu kër gu mag goo xam ne moom la ñu njëkk a tabax ca pàkk boobu nga xam ne mooy Touba tey. kër googu nag guddaay bi moo ngi toll ci juróom-ñaar fukki mètre yaatuwaay bi moo ngi toll ci juróom-benn fukki mètre. ci noonu nag sëriñ bi daal di koy sanc ànd ak taalibe yi ak njaboot gi ñu daal di dëkk foofu nga xam ne mooy ca Touba. dëkk boobu mu nekkoon muy Daaru Salaam mu daal di koy jox ki nga xam ne mooy sëriñ gaawaan boole kook mbooloo mu takku ci ay taalibe yoo xam ne jébbalu woon nañ ci moom mu boole kook sëriñ gaawaan ñu dem foofu nga xam ne mooy ca Daaru Salaam dëkk ji fa moom mu ñëw foofu nga xam ne mooy ca Touba nekk fa ak njaboot gi ak lenn ci ay taalibe. jamono bi sëriñ bi di sanc dëkk boobu di Touba di sanc kër googu ànd ak mbooloo mu takku ci ay taalibeem ak njabootam jamono boobu moo ngi ànd ak sëriñ Ibrahima Faty muy Maam Thierno borom Daaru Muxti ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall ak fukk ak juróom-ñett ci ay taalibe ñu àndandoo ngir sanc kër googu nga xam ne foofu la nekkoon muy kër gi njëkk a sanc ci Touba. ci noonu nag sëriñ bi daal di sancaat yeneen kër ci biir Touba daal di sanc Daaru Xuddoos def ko muy bërëb boo xam ne dafay wét di wétal boromam di fa def lenn ci ay xalwaam. Daaru Marnaan mu daal di koy sanc di def sag bu ngoon jotee mu dem fa toog fa bu guddi jot mu ñëw daal di fanaan ci waat biir Touba. ci noonu mu daal di sanc Daaru Rahman mooy fi Serigne Souhaïbou bu nekk tey di pencum Serigne Souhaïbou bu mu sancoon ko defoon ko bërëb boo xam ne dafa daan dalal ay ganam ak li nga xam ne mooy borom xam-xam yi ak it nit ñu baax ñi. foofu sax wax nañ ne daan nañ ko woowee Daaru Naar ngir lim fa daan dalal ay naar dafa bari woon lool. sëriñ bi daal di digal ñeent ci taalibe yu mag yi ngir ñu sanc ay kër yoo xam ne kër yu tarbiya lay doon yoo xam ne dafay wër Touba. ci noonu mu daal di digal sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ngir mu sanc ci penku Touba. sëriñ Massamba Diop Sam mu digal ko mu sanc ak kër ci càmmoñu Touba. sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu digal ko mu sanc ak kër ci penku Touba te mooy Ndaamaatu. Cheikh Ibrahima Fall moom itam mu digal ko mu sanc ak kër ci sowu Touba te mooy Touba Fall moom itam mu daal di fay sanc ak këruk tarbiya. ci noonu nag la xur woowu commencé dundee mooy xuru Touba commencé di dund nag. ci noonu lañu taxawalee dëkk boobu nga xam ne mooy Touba. yàlla nañu yàlla fayal ku tedd ci Cheikhul Khadim bàyyi sëriñ Ibrahima. salaatu lasi fi kulli saarin wa fi safar amaani ala maain maal absa wa safar. salaatu lasi fi kulli saarin wa fi safar amaani ala maain maal absa wa safar. خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر صلاة وتسليم.
asalaamaaleykum yéen ñi topp seen Kawnu TV loolu mooy seen vidéo tey ginnaaw boo leen aimé bu leen fàttee abonné ak appuyé ci cloche bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu yees bu ñu dugal jaajëf